asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi suivre Sunu Sécurité dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi ci seen formation Fundamental of IT. Avant ñu dugg si leçon bi di leen sant yéen juróomi téeméer abonné yi te ñaan ngeen gën a partager vidéo yi ngir ñeneen mën see jariñu. si vidéo tay bi nag dañuy àggale leen commencé woon tey dañuy wax ci yaakaar naa wàllum application bismillah. Dañuy àggale si vidéo bi nan lan nga fi xamee bokk na si li nga fi xamee si vidéo bi boo ko jeexalee nan ngay installer wala nan ngay def ngir désinstaller benn application ak yenn façon licence yi nga xam ne war nga koy bàyyi xel ak yeneen xeet yu wuute ci application yi xeet yi nga xam ne mën nga ko am ci biir application yi. lan mooy application suñ ko waxee dañ naan benn jumtukaay la wala ay jumtukaay yoo xam ne utilisateur bi da koy jëfandikoo si machine am da ko si installé ngir mën a def yenn tâches yi ngir mën a def yenn liggéey yi. moom dañ koy defar rek ngir mu mën a def lenn exemple bu doon dafa soxla bind benn texte day dem wuti application boo xam ne mooy tax mu mën a def loolu. bu dee day seetaan vidéo day wut benn application boo xam ne moo koy may mu mën a def loolu. bu dee day bëgg a déglu son day am benn application boo xam ne moom lay wuti ngir am ko kon loolu mooy application dañ koy defar ngir end user bu ñu ko waxee mooy yow mi koy utiliser rek yow mi utiliser machine bi. moo xam pour bind ay texte la pour dem ay dugg ci Facebook bi yooyu yëpp am na application bi lay may pour nga mën a dugg ci internet bi dem YouTube seetaan ay vidéo wala yu mel noonu. boo xam ne day seetaan vidéo rek boo ko enregistré sa machine déglu ay son wala sax jeu ak yeneen ak yeneen moo tax application lu am solo la. ñu koy gàttal nag naan ko app wala apps bu dee application mbooloo ci ay application. si suuf ñu naan bàyyi ci xel mën ngaa dem feneen li noté si suuf ni doo ko fa fekk. ñu ne app buñ ko daan wax bu njëkk liñ si daan jublu mooy ñu di defar ngir mobile yi ngir téléphone yi wala smartphone yi léegi. bu dee application nag ñu si daan jublu mooy yi ñuy defar ngir desktop yi wala laptop yi donte léegi dañ koy utiliser app mën nga utiliser application di si jublu yi jëm si téléphone di si jublu jëm si machine daanaka léegi concept bi dafa jaxasoo lu ne fu ne lañ ko mën a utiliser. nan ngay def ngir installer benn application boo amoon benn application bala nga koy installer wala booy wëri application yi war nga ko bàyyi xel war ngaa xool ba xam application bi compatible na ak operating system bi nga yore. loolu mooy lan exemple boo yoroon Windows 10 télécharge application boo xamante ne wala boo yoroon Windows 8 fi mu toll nii télécharge application boo xam ne mënut dugg si Windows 8 bi wala mënu koo lire compatible lu ñoom ñaar. wala nga yor sax Windows bëgg télécharge application boo xamante ne ci Linux moo ko bëgg a def te amu fa moo tax compatible na ba xam bu ko amee ba xam compatible na fa wala déet. xool ba xam tamit hardware bi waxoon nañ ma si ñaar la software ak hardware mooy matériel yi xool ba xam matériel tamit mën naa dem ak application yi wala déet. comme yenn application yi di si soxla woon wala yenn jeux nga gis ñu naan la minimum war ngaa am exemple 4 giga war ngaa am nangam si graphique war ngaa am nangam ak nangam. lay tax boo demee ba koy installé du la sonal day fekk li mu aji woon lépp xam nga ko. war ngaa xam tamit licence bi lu jar a bàyyi xel. licence bi mooy lan application bi ab licence mën na koo tënk ne la yow boo utiliser application bi rek nangu nga licence yi moo tax li ngay nangu nag da nga koo war a xam ba xam yow bokk na ak say bëgg-bëgg wala déet. du tax nga war a lire documentation ba léegi mooy xam yeneen mën ngaa gis yeneen yoo xamante ne dañ la koy bàyyi loo xel bul def nangam boo ko bëggee mën ngaa def nangam yoo xam ne yow bu doon yow rek mën nga koo bañ a bàyyi xel. bu dee application bi nag boo ko soxlaa fan nga koy wutee mën nga koo wutee exemple ci internet bi moo xam gratuit la wala da nga koo jënd wala nga jote ko loo xamante ne tamit gratuit la da nga koo jënd ci beneen jumtukaay moo xam nga jënd ñu defal la ko ci kala jox la wala lu mel ne ñu def ko lu mel ne CD jox la wala lu demee noonu.
moo tax kon application bi ak fichier yi mu àndal xam ne application bi mën na ne ay fichier yoo xam ne ñoo koy configurer yi ñu bind yoo xamante ni moo ko tegale mooy application bi ak lépp lu mu àndal rek fan nga ko boo ko bëggee image da nga koy jëlee ci internet bi wala sax ci beneen jumtukaay lu mel ne ñu jaay lu ko defal ko ci kale wala faneen. boo demee bay installer application tamit lii da nga ko war a bàyyi xel. mën ngaa def si booy installé si biir mën ngaa def benn message boo xam ne danaan la tëjal programme nangam pour installation bi mën a àgg comme da installé ba si digg ba mu indi la benn message boo xam ne danaan la lii mënta jàll ndax nangam application nangam moo tax bu boobaa da nga koy fermer continuer mu boo di continuer wala mu recommencer waat nga continuer wala mën na la sax désactiver antivirus bi mën ngaa gis application boo xam ne boo ko soxlaa installé da ngay désactiver antivirus bi pour mën a jàll. am na yeneen application yi tamit yoo xamante ni boo ko bëggoon ubbi wala boo ko bëggoon installé da lay laaj administrateur bu ko bàyyi da ngay def clic droite di leen si ñëw ñu ngay def clic droite ubbee ko ouvrir ko comme administrateur pour mu mën a am pour mu mën a dox normal. am na tamit lu naan programme file mooy application boo installé rek ci location bi foofu la war a nekk moom bu ma installé benn application boo ko bëggoon a topp xool application bi fu mu nekk foofu nga koy wari ji mooy location yi nga xam ne foofu la application yëpp yi nga installé di daje du dul ne da nga koo bëgg a changé léeg-léeg ngay installé benn programme nga changé ko def ko feneen installé ko si beneen partition wala lu demee noonu. mën ngaa ci biir application bi tamit mën ngaa gis lu naan default installation ak custom wala ba léegi ñu naan ko advanced installation. default installation mooy installation bi mooy gën a yomb comme yu bëri du la ko laaj da ngay bës rek si mu continuer la ko direct bu dee advanced installation da lay laaj yeneen nag ñaare ndax bëgg nga nangam léegi-léegi sax mu laaj ndax icône bi nga soxla ndax bëgg nga buy tàkk dëkk machine bi buy tàkk application bi di tàkkal ak yu mel noonu laaj yoo xam ne da nga koy tontu boobu di mën a jàll. bu dee ñu ñëw tuuti xool si kii bi bala ñuy jàll. comme Windows 10 bi bu nekkoon ni ñu ubbi Firefox bi fii ndax xam naa fi lay gën a gaawe waaye mook bii benn la comme exemple bu doon xam nga bu dee xam nga tur application bi exemple VLC la ne essayé téléchargé bu dee xam nga ko mën ngaa def Google exemple VLC mooy boo ko jëlee ci internet bi bu dee dañ la koy jox nag feneen lañ koy awal moo xam VLC la wala Google Chrome wala nangam boo bind da nga gis site bi nga koy téléchargement officiel du lecteur multimédia VLC bu mu si bësoon ni bi di lay may nga mën a taal ay son ak vidéo da nga gis ne mën nga koo télécharger fii nga gis ne fii mën ngaa gis ba xam plateforme yi am mën naa dem Windows macOS Linux Android ak iOS gis nga yëpp mën na koo jël li ginnaaw boo ko xamee soo gisoon si Windows bi nii boo gisoon Windows gis nga dinaa lim lay wax mën naa laa wax Windows requirement mooy yi nga xam ne mënta ñàkk daal mu ne la dina version yëpp lay dox si Windows commencé ko XP SP3 ba version bi mujj si Windows 10 nga xam ne kon mën naa dem sa machine dina la jox taay bi nii si suuf nga def download boo defee download automatique dina la laaj fan nga bëgg mu télécharger ko mu mel ni boobu nga def ko fa mu annulé ko waaw kay boo ko fa defee télécharge mu commencé bu dee documentation bii ñu doon wax site boo dem si officiel presque da koy àndal comme fii bu duggoon si site bi dugg nañ si site bi nañ dem support mooy mën nañ see bind documentation bu leer naa ñi gis nga support da nga gis documentation
gis looy aider, gis boo bëggee rapporter benn bug, yeneen su ma bësee documentation boo gisee dinaa la mën ngaa dugg sa documentation bi boo bësee fii moo bësee documentation am na yoo xam ne du ko jar day fekk nga xam ne nga ko installé gis nga yëpp da la ko jox yenn guide yeeg ni nga installé VLC yëpp ay si documentation bi lay bokk. su ma bësoon installé VLC xoolal ni ma koy indi léegi tey jox information yëpp lañ nga war a def setup 0 setup 1 ba mu jeex nañ nga ko war a installé. gis nga lu facile la ak programme boo mën a gis presque si ëpp am na ay documentation boo xamante ne moom lay àndal. ba nañu ko installé ñëw continuer tuuti si Windows 10 bi yaakaar naa si kii bi la commencé woon si Windows 8 bi lañ ko commencé woon a def ak Microsoft Store App moom dafa nekk benn jumtukaay boo xam ne dafa ànd ak Windows 10 moom da nga fay mën a télécharger yenn application yi waaye lu ko wuutale comme ay VLC ay Google Chrome yi nga xam ne moom nga daan télécharger si internet bi moom day dox comme sandbox mooy lan mooy application bi dinañ ko def noo xamante ne ba du mën a def yenn changement yu graphique si niveau système bi am na ay dara ji si biir bu ñu ko waxee fu mu gën a dansé ak yooyu noonu comme sandbox day moytuloo yenn changement yi nga xamante ne dafa kii daal dafa sensible ba pare day moytuloo tamit application yooyu di waral machine bi di crash machine bi dafa crash mooy da nga koy fay di ko taalaat wala yu mel noonu machine bi jékki-jékki taxaw rek xam day aajo nga koy fay di ko taalaat wala yu mel noonu wala application yi di duggante seen biir jëlante ay information seen biir comme sandbox boo déggee baat bi loolu lañ si jublu moo tax boo demee boo ubbee Windows Store boo fi doon installé benn application di la laaj UAC wala UAC waxoon nañ vidéo bi jàll mooy lan bala ñoo jàll tamit waxoon nañ fi si vidéo yi programme file fu mu féete programme file boo duggee sa Windows explorateur bi ñoo mu ubbeeku su ubbeekoo moo nekkati woon sax waaw nga dem sa PC boo demee sa PC nga dem disque local Windows bi mooy fii sa installation Windows bi nga installé fi mu dajale utilisateur bu ñu ko waxee mooy utilisateur yi nekk si machine bi waxoon na lan mooy utilisateur xam kii day utiliser machine bi kii day utiliser machine bi kii day utiliser machine bi bu doon ne machine bi ay kër lañ ko def dañ naan fii la ku ne ak këram boo fa duggee mën ngaa dugg say buñ teg yooyu yëpp comme bii ni utilisateur boppam la suñu sécurité utilisateur boppam la am na public tamit comme ni nga ko gisee ñaari programme yi waxoon nañ ko moo taxoon x86 ak 64 am na yoo xam ne waxoon nañ ko ci commencement ba x86 la 32 bits am na yoo xam 64 la bu ma demoon programme yi ma installé nga xool yi nekk fi am na yoo xam ne machine bi la àndaaleel comme ay PowerShell yu mel noonu programme booy wër rek après mën koo fay xool wala mu nekk si programme file x86 gis nga command file daanaka ay programme yu bëri nekku fi moo tax mooy ñaari yi ñu jar a bàyyi xel la xaw a yéex ci application yi nag buñ si ñëwee am na naan saisonner application yi boo ko bëggee saisonner nan ngay def exemple liñ si jublu mooy xool wàllu compatible bi boo bëggee taal administrateur bi na def
nan nga koy installer ak nan nga koy réparer. moo tax buñ demee ci wàllu compatible bi dañuy dem ci dañ dem installer VLC bin kii woon. VLC bi setup bee nekk ni comme exemple boo gisee kii mooy wane ne ba nga ko installer waxoon nañ ko dalee laaj ci administrateur. boo cliquer bu la neexee nga def clic droit ci kawam, boo defee clic droit ci kawam dina la indil nga ouvrir ko comme en tant que administrateur, gis nga ko. wala nga def double clic ci kawam, boo defee double clic ci kawam dina am benn kii bu ndil ne la ndax da nga bëgg autoriser application bi modification yi mu def yu mel noonu. bu la neex nga def afficher plus de détails. boo defee afficher plus de détails mu jox la yenn information yi, information ci certificat bi ak yu demee noonu. boo si bës rek dina am lu mu la indil nga def oui pour installer. ak programme boo installé moom da ngay lire rek ndax programme yi dinoo wuutale ni def te peut-être tamit am na yenn wuute yi tamit ci ni ñu ko installé, waaye boo ko lire rek comprendre la mu bëgg a wax lépp daanaka même méthode bi lay doon. nga tànn langue bi nga bëgg, langue yi am yi yëpp nga tànn bi la neex, français nga def ok. boo defee ok def suivant. lii mooy licence utilisateur dinañ ci ñëw ngeen bàyyi ko xel. table bi romboon nañ ko rek nga xam ne romboon nañ ko. def suivant. lii nga xool yi nga soxla, type installation comme ni ñu ko doon waxee mën na am ay type recommandé, personnalisé, minimal, complète. lu neex nga jël complet, lu neex nga bàyyi bi. def suivant. gis nga c'est programme file. fii da ngay gis ne dossier d'installation bi C la. C waxoon nañ mooy fan, mooy nga dem dugg ci C bi nii dem programme file bii la bii lay doon. dem vidéo LAN foofu lay nekk VLC. ñu wax la ñaata lay soxlawoo ci ay méga ak yooyu nga def installé. mi ngi installé wu fi mu toll nii. ma pause ko fii fekk installation bi kii mu commencé waat ko.